mbokk yi saay-saay bi ngeen gis mooy Abu Jahlin noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fu mu ko masaan a fekk muy julli rek mu koy tere julli ay waay ndeysaan dégg nga nam ko woowee man ko bàyyi sa julli gi xanaa terewuma la ko woon waaye yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam ak yaroom faalewu ko sax mi ngi continué julleem rek di ko dóor di ko def lu ne di ko wax naan ko yow kay doy la sëkk ci gàcce yow niñ meloon fii ci Màkka giir Xurays ak giir yi fi nekk yépp ànd doon benn nga ñëw teqale ñu naan ñu islaam ñii gëm la ñii wedd la nga ñëw teqale ñu yow weddi nga sunu bàyyi yow tàqale nga nu sunu doom yeeg sunu mbokk yi sunu bàyyi yi liñ doon jaamu ci ay xërëm nga weddi ko lépp lu ñaaw nga di ko def pour moom li sallallahu alayhi wa sallam di woote ci diineeg lu baax moom lu ñaaw la ko jàppee ku bon booy def lu baax moom lu ñaaw la ko jàppee ne ko yow kay li ñu doon gënal mooy nga jóge fi nga soriñu demal feneen waaye bëggatuñ laa gis ndeysaan waaye sallallahu alayhi wa sallam tontuwul yàlla suñ borom moo ko mujjee tontul ndeysaan déggal sa borom naan ko xanaa gisoo kiy tere yonent bi muy julli mu koy tere julli noonu bu amoon jom de dina xam ne yàlla nga koy gis mu bàyyi sama ndaw lii te xam ne maa ko yónni yàlla nga koy art nag ne ko bu deful ndànk man la koy diglanteel na am kum am rek na ko woo waaye bu ko topp yow Seydina Muhammad su jootul jullil bu ko faale defal sa lu baax te bàyyi ko bonam ndeysaan mbokk yi ana Abu Jahlin moo ko daan tere julli Seydina Muhammad turam a ngi gën a